bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi allazi xazana bi sahri taati wa ajsal lana fihi masuba wa rafa darajat wa adda man saamahu imanan waxtisaban bi takfiri sunu wa sayiat wa sharafa awqatuhu ala sairi al awqat wa salatu wa salam ala nabiyina muhammadin xayril bariyat wa ala alihi wa sahbihi awlil fadli wal mukramat wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci weeru sellu tedd wi nga xam ne mooy weeru koor. comme ni ñu ko waxtaane woon démb rek muy weeru bari ay ngëneel lool ci weeru am dayo lool ci weeru màgg lool ci lislaam ñu ngi leen ci ndokkeel te di leen ci siyaare di ñaan yàlla nañu yàlla may kàttanu ñu mën koo woor. mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tudde wareefu koor ngeen ci ànd ak seen mbokkal Oustaz Imam Faye. tey jii nag mbokk yi ñuy waxtaane leen ci ngëneelu weeru koor woowu ndax xam nga ne asiyaamu ahadu arkaanil islaam koor len la ci ponki lislaam ndax xam nga ne ponki lislaam juróom la gannaaw baati seede yi taxawal julli joxe asaka woor weeru koor mooy ñeenteel ba juróomeel ba di aji màkka kon bokk na ci ponk yi nga xamante ne nii ñoom ñoo téye lislaam moom koor moom nag nekk farata bu am solo lool waaye itam nekk université boo xamante ne nii nit ki mën na fa am diplôme mu taqwa te mooy ragal yàlla waaye mën na fa am diplôme wal huda te mooy diplôme boobu ñuy tudde njub. kon koor ba ko yàlla di faratal sax lay hëdëf ba rek mooy laalakum tattaqun ndax gis nga yàlla moo ne ya ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alal lazina min qablikum laalakum tattaqun te loolu mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen faratal nañu ci yéen koor comme nañu ko farataale ci ñi leen jiitu woon waaye laalakum tattaqun ndax kat bu ngeen wooree ba sotal ngeen mën a dolleeku ak ragal yàlla ngir la nga xamante ni nii moom ngeen di amee ca koor moomu nag yàlla subhaanahu wa taala jagleel ko boppam muy jaamu yàlla goo xam ne kenn mësu koo jaamul kenn ku dul yàlla waaye kenn mësu koo defal kenn ku dul yàlla moo tax itam yàlla jël ko taf ko ci boppam daal di koy moomale boppam waaye itam daal di cay diggi ak pay goo xamante ne nii moom moo koy fayal boppam ndax bu dee jullil nañu sax garab waaye bu dee joxe nit ki joxe na ngir ngistal waaye lu mu mën di doon rek aji màkk nit ki mën na koo def ngir ngistal waaye koor nag moom ngistal mënu caa am ndax ki nga xam ne bàyyi na aw ñamam bàyyi naanam mënoon a làqatu naan wala mu làqatu lekk defu ko kooka yàlla rek la moo tax defu ko te yàlla la xam ne ma ngi koy gis saa su ne kon moo tax ngistal mënu ca am. moo tax yàlla subhaanahu wa taala wax ci hadiisul qudsi qaala allahu taala azza wa jalla kullu amali ibnu aadama lahu ila siyaam fa innahu lii wa ana ajsi bi wa siyaamu junnatun fa isa kaana sawmu yawmi ahadikum fala yarfas yawma izin wala yasqab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni imra'un saa'imun wallazi nafsu muhammadin bi yadihi la xaluufu fammi saa'imi atyabu inda allahi min rihil misk wa li saa'imi farxatan yafrahuhuma isa aftara faraha wa isa laqa rabbihi faraha. mbokk yi yàlla subhaanahu wa taala moo wax ne bépp jëf boo xamante ni nii doomu aadama ma ngi koy jëf
doomu aadama ba moom jëf jooja moom lay ñeel boppam la ko defal ndax man amila saalihan fali nafsihi kon lépp lu doomu aadama yi jëf nee na boppam la ko jëfal ci mboolem jëf yu baax yi waaye nag mu daal di sette mu daal di ne ila siyaamu lu dul koor rek la doomu aadama di jëf te fekk na man la ko defal mu ne fa innahu naka koor lii man yàlla maa ko moom waa naa aj si bi te maa koy fayal sama bopp kon yàlla moom koor moo koy fayal boppam mu nangu itam ne moom koor mu engagé itam ne moo koy fayal boppam bu daal di wax nag ne wa siyaamu junnatun koor kat pakk la boo xamante ne day dox diggante nit ki ak safara kon saa yoo wooree rek jël nga ab baaraas boo xam ne bu dijj la doxale ko sa diggante ak safara mu jàngale nag naka la ñuy woore ca sellal ga naka la ñuy woore ca maandu ga ak muñ gi ak jéggale ga mu daal di wax ne isaa kaana yawmu sawmi ahadikum bu fekkee dafa am kenn ku wóor ci yéen nag falaa yarfas yawma isin nee na ku ci wóor ci yéen bés boobu bu mu def lenn loo xamante ne ni ay caaxaan la wala lenn loo xamante ne ni ak mooy yàlla la déedéet ndax koor da di jaamu yàlla gu sell kon ki wóor daf ko war a sellal loolu mooy tax mu mën ci am dara kon koor ga yàlla di moomale boppam koor ga di yàlla di fayal boppam mooy koor ga nga xamante ne nii ka woor boolewu ko ay caaxaan waaye bu fekkee nag woor teewulaa def ay caaxaan teewulaa wax ay mbóoront su boobaa wax dëgg yàlla koor ga moom kon dootul am solo lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko man lam yadaa qawla suur wal amalu bihi fa laysa la xaajatan fi an yadaa taamahu wa saraabahu képp koo xam ne woor teewulaa def lu bon teewulaa wax lu bon yàlla amatul woon soxla ci ngay bàyyi sa lekk wala ngay bàyyi sa naan kon moo tax mu ne ku ci woor na moytu ay caaxaan wala yasxab waaye ki woor itam nee na bu mu mooy yàlla fa in saabahu ahadun aw xaataluhu fal yaqul inni imri'un saa'imun bu fekkee nit dafa ñëw nag saaga la wala mu ŋàññ la wala mu bëgg a xeex ak yow na nga ko wax ne ko man day damaa woor loolu la muy tekki mooy lang may woo duma la ci wuy si ndax man damaa woor te ku woor moom du fayantoo lu bon mu daal di giñ nag ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ma ngi ci loxoom ki woor ba ngoon xet gay génne ca gémmiñ ga moo gën a neex fa yàlla ni xetug misk li muy neex bu yow man xiyaamee xet yi génne ci gémmiñ yi ñi doon woor mooy gën a neex xetug miski mu daal di wax nag ne ki woor dana am ñaari mbégte yoo xam ne dana ko bég mbégte bu njëkk bi su wooree la koy am ndax xam nga ne bésub korite bésub mbégte la ndax ñi woor bu ñu toogee ci seen jullikaay ya fa la yàlla di waxee malaaka yi ne leen ku doon liggéey ba sottal lan moo war ci moom ñu ne ko xanaa feyu mu ne kon na ngeen xam ne ñii wooroon ba ngoon fay naa leen la ma leen fay nag mooy gërëm naa leen te dootuma leen mere kon ajana laa leen fay ak ak njéggal su ko defee ñu ne leen xoomoo maxfuuriina jóg leen dellu seeni kër yéen ñi jéggal leen kon kontaante la foofu lay jékki mbégte la ca des nag ne bu ñu dajeeg seen borom ñi doon woor nee na mbégte lu mujj la foofa lay nekk foofee nag la leen yàlla di terale xeeti teraanga yoo xamante ne nii dana bari lool waaye dana wuute lool teraanga bu mujj ñëw rek ñu foog ne moo dàq beneen ba cay mujj nag mooy yàlla wan leen jëmam jooje ñu gis yàlla mu gërëm leen te waridwaanu minallaahi akbar ngërëmal yàlla moo gën a mag moo tax mu nekk woor day am ñaari mbégte bu njëkk ba mooy bu wori waaye beneen mbégte ba mooy bu dajeek boroomam subhanahu wa taala ca la ko yàlla di fay la nga xamante ni nag moom la ko digoon la nga xam ne itam moom la ko waxoon ne dana ko fay waaye jaarale ko nag ca bunt boobee nga xam ne mooy rayyaan mu jaare fa rayxaan mu jaare fa dal di dugg àjjana kon koor a ngi noonu yàllaa ko moomal boppam moo koy fayal boppam waaye nag wala aqibatu lil muttaqin ñamuy fay loola ñay am loola mooy ñi nga xam ne
dañoo boole ba ñuy woor dañu koo def ci ak ragal yàlla waaye dañu koo def ci sàkku tuyaaba ndax man saama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taxaddama min sanbihi képp koo xamante ni woor nga weer wi ba mu jeex ngi ragal yàlla ak sàkku tuyaaba yàlla dana la jéggal say bàkkaar ya nga jiitaloon yal na yàlla kàttanan nu ba nu mën koo woor ci imaanan waxtisaaban yàlla na yàlla jéggal ñu ci suñuy bàkkaar yàlla na nu yàlla fayal boppam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu